di jàngale sama bokki taalibe murid di jàngale sama bokki taalibe murid yi nag. fàttali. sëñ Touba. fàttali lu jëm ci sëñ Touba. yusulu xatti man yuridu tarbiya wa man yuridu tarqiya ila tawalifi yaqudullahu asrara la ilaha illa allah asrara la ilaha illa allah afistuma sinat ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri fàttali loolu yeesal yoonu murid yi. ñoo ngi leen di fàttali loolu muy yeesal yoonu murid wi. ak di fàttali li nga xam ne te xamal nañ ko ci mujj. ak di fàttali li nga xam ne. ñu ko xaman ci mujj. ña ko xaman ci mujj. ku ko mas a jox sa doom. boo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko. boo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko. maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi. maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi. fii ma sañ ci Xelkom. donte la yëngu ko noo ngi barkeelu ci waxam jooju. donte la yënguwul ko it noo ngi barkeelu. ci wax jooju. di ko fàttali murid yëpp. di leen ci woo. bi mu wootee rek moom Serigne Saliou Mbacké ñëpp dañu ko wuy si biir réew mi ak bitim réew ñëpp la xasaayu rek wuti Xelkom te xam ne ndigal jib na ci liggéeyal Serigne Touba. murid nag ndigal la xam ak jëfe ko ndax Serigne Touba ko wax. bind ko saatal ko ci bépp taalibe dafa wax ni bismillahi rahmaani rahim sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarku li ictiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat minal muridina fa yudriku siqaat sëriñ bi dafa wax ni melo yi nga xam ne moom la ñuy xàmmee dëgg-dëgg murid ba tënk na ko ci yi ñeent sax ci bëgg sëriñ bi bëgg bu dëggu te wér saa bu ndigalam rotee taalibe bi taxaw ci fasaasi te bañ koo waaj te mu bàyyi gaaral bu mu ci am benn njort donte la sax lu mu xalaat la sëriñ ba wax rek na ko dégge noona te jàppe ko noonu te itam mu bañ a tànnal boppam na doyloo sëriñ bi te rafet njort ci li mu ko digal. anam yi taalibe yi wuysee nag dëppoo na lool ak lii sëriñ Touba wax ci melaw murid saadix kër yu mag yi kenn desul seex yi ak taalibe yi ñépp a teew wuysi gi nag rafet na ndax ngir waajal barab bi amu ci kenn koo xam ne bi ngay dikk xalaat nga sag dellu mel ni rek kuy sañsi si defi ay xayma lépp loo xam ne lu ñu war a soxla woo la rek indiwaale nañu ko di bernde di togg ak dënale ànd kook liggéey bi te loolu ñañu fa fekk moom lañu wax moom lañu seere kenn ku ñu ne def nga ci ba nga xam ne maanaam liñ fi yor luñ fi yàgg-yàgg duñ yittewu ji dara maanaam muy ceeb beeg dund beeg lépp daal li waaye aju ci gasoil beeg waxta yeeg kenn ku ci ne waxta bi nga am jébbal nga ko ne maanaam feeg muy jeex soxlaatuma ko maanaam ak lu mu yàgg-yàgg nag loolu lañ fi nekk duñ ko woon gannaaw mukk lu ma itam dafa def benn jël ñu am jaajëf loolu mooy suñu positif tey mooy suñu positif